nee na programme bii ñu def tey. comme mburu mi wàllu mburu mi li fi ñëw. comme wàllu mburu mi li fiy ñëw. 800 mburu la 800. 800 mburu moo fi ñëw. waaw soo ko daggee mu nekk presque 1000 man remet 1000 daal. boo ko daggee mu nekk 1600 dagg ci digg bi. waaw léegi dañ ko daan def ci ay bool mais léegi loolu mënul nekk léegi dañ koy sànni ci mburu yi. nee dañ ko daan def ci bool waaye loolu mënatu la nekk léegi dañ koy sànni ci mburu yi. ndax mbooloo mi moo bari ba passé foofu. ndax mbooloo mi moo bari ba ëpp loolu léegi. léegi dañ koy def ay sandwich di ko séddale ci dëkk bi. nee sandwich yi ñuy def nag ci dëkk bi lañ koy séddale. waaw pour ay ndogu la fii ci jumaa ji. muy ndogu waa jumaa ji. waaw ak waa dëkk bi. ak waa dëkk bi. ak ñi ñëw ñëpp ku bëgg a ndogu boo ñëwee. ak képp ku ñëw te bëgg a ndogu. di nga ndogu ba mu des bu neexee. di nga ndogu ba mu des incha allah. léegi comme wàllu li ci des nag soxna yi. muy wàllu taxawaayu soxna yi. waaw ñoom seen programme biig ci guddi lañ ko commencé. ñoom tàmbali nañ seen programme biig ci guddi. waaw xool li bi ak lépp guddi lañ ko def. xool li beeg li fi nekk ci wàllu liggéey lépp biig lañu ko def. waaw li ci des nag biñ xëyee ci lañ tàmbali sa suba ba léegi ñoo ngi fi. ñoomeet ca suba ba léegi ba ñu xëyee noonu la ñu continuer bàyyeeguñu. waaw ñoo ngi leen di sant nag di leen gërëm. ñoo ngi leen di sant yéen soxna yi bu baax a baax di leen gërëm. di leen ñaanal ñu yàgg koo mën te yàgg koo fekk. di leen ñaanal ngeen yàgg koo mën te yàgg koo fekk. tey ay jàmbaar lañ loolu nag. mais jigéen ñi ay jàmbaar lañu. def nañ seen alal. def nañ ci seen alal. def seen ñaq. def ci seen ñaq. def seen doole. def ci seen doole. sëñ bi kontaan na ci ñoom bu baax. sëriñ Mame Bara Mbacké kontaan na ci yéen bu baax. di leen ñaanal ñoom ñëpp. moo ngi leen di ñaanal yéen ñëpp. lin man ren bu déwénee ñu man lu ko. lépp lu ci nit man ren yàlla na nga man déwén lu ko. waaw li ci des nag mooy wàllu bisaab yi ak tàndarma ji. li ci des mooy wàllu bisaab yi ak tàndarma yi. waaw ak jus yi. ak jus yi. lépp moom fi bari na ñeenti bërigo la. lépp ñeenti bërigo la noppi na. te lépp dañ koo fas yéene séddale. te lépp dañ koo fas yéene séddale. waaw léegi wasalaamaaleykum wa rahmatulah. wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. alhamdulillahi alkarim zilminan ala istiqaali bi furudin wa sunan. alhamdulillahi alkarim zilminan ala istiqaali bi furudin wa sunan. sakartu li annahu qad saaxani li watanin bi nafa ma xani waxaadani lay bi taxalli
من بعد ما هزب بي تخلي وجرني في إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم ثم صلاة بسلام تبعا على الذي خصدي أن أتبعا على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مهتدى هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فسان دينا وزيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى السفيع وعلي وصحبه النجوم الخير النفوس والرجيم هذا وإن اليوم يا وهاب خيرك في الدارين لا أهاب وإنني يا بر يا كريم داع وعن شكرك لا أريم منذ جذبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فقمت مجذوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا بما لديك ثم إليك لا إله سواك قد سرت لما لم أجد سرواك فجدت لي اليوم بخير منني وقدتني لاختفاء سنني من بعد ما كاد امتداء الناس يدخلني في سرك الخناس وكدت للأمداء والإدراء أزهد في التأليف والإقراء وفي التعلم وفي التعليم وفي استقال بهدى المعلوم فقلت سا سكر وسا توسلي بالمصطفى سفي عين رسلي وببني وبناتهما ليسفوا في يسري عن أجمع يا بر يا غفور يا عليم إني قمر تائب مليم يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم أقول يا مالكي يا خالق الأنام أمت هواي خلل منامي يا خالقي يا كامل الصفات لك استكيت كسرة الآفات وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي منك أروم اليوم أن أكون ممن أبو لخيرك الركونا ونطيعك بناج المصطفى سنتي البيداء يا من صفا يا غافر الذنوب يا خريب إني عبيد هاهنا خريب لأب ذاك ولإخوان الجميع سعادة الدارين حقا يا سميع هب لي في هذا الدعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة هب لي خير الخصم في المقاسم ولزوي الدين بجاه الخاسم ولكسف الليل هوى البهيمة بحرمة المحبوب إبراهيم وليسوق خير حلال طيب وخير جيران بحق طيب وسفني في باطن وظاهر وارحم بي الخلق بحق طاهر ورقني ترقية خفية ببنتي رقية صفية
وقي أذايا أقربا وأجنبا ومسلما وكافرا بزينبا وأمني بالخير والسلامة بأم كلثوم إلى الخيامة وليجر ربي بحسن الخاتمة هنا وفي خدم بجاه فاطمة صل على أبي والآل وصحبه ولستجئ سؤالي وكن أنيسي واحمني من الضرر ونجني من اخترار وخرر ونجني ربي وأهل الدار هنا وفي خد من الأقدار ونجني والمسلمين من بلاء والتقي جسماني في خبر البلاد يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا هب لي بجاه من هو المختار دنيا وأخرى خير ما أختار wajal ijaaban baynana wa bayna kulli tey nag ñu ñëwoon fi tey fii ci police bi gis tamit seen taxawaay ci askan wi ñun waa mbokki taalibe waa xidmatul xadim waa topp bi ak suñ mbokki taalibe yi ñoom Louga lañ bàyyi ko ba Ndar Xaali Jaañ moo nekkoon directeur hydraulique bu Louga kii jili moom directeur hydraulique bu la sëñ Lakki Diop commerçant la fii ci biir dëkk bi ak mbokki taalibe sëñ Bass ak mbokki taalibe ñu àndal waa topp yëpp sëñ Cheikh mi Louga la jóg nga xam ne am na ñu jóge ba Dakar waaye ñu ñëw ngir àndal dundal bis bi ngir jëmal bis bi tey nag ñu ñëw police bi ngir indil leen doge yaakaar naa ay at yu xaw a tegaloo la bañ ko tàmbalee ba léegi ngir at bu jot ci bis bi danañ fi ñëw indil leen ko ngir xam police ci wàllam ci société bi waaye wàllam ci askan bi ak tamit ni muy jàppale askan wi ngir bëgg ñu nekk ci ak dal bëgg ñu nekk ci ak tranquillité bëgg ñu nekk tamit ci aw yiw looloo tax it ñi nga xam ne tamit ñi ngi leen ci fiy jàpp tamit di leen fi indi tamit ñuy nekk ci ay njuumte ngir bu ëllëgee ñoom ñu xam liñ def na waruñ ko def bu ëllëgee ñu jéem a tegu ci aw yoon kon loolu lañ àndoon ak suñ mbokki taalibe yi ñëw jébbal si leen ndog yi ngir tamit wan leen ne li ngeen di liggéey ñun citoyen yi ñi ngi koy gis ñi ngi koy bàyyi xel waaye nag ñi ngi ànd ak yéen ci liggéey bi te di ko rafetlu bu baax a baax ñuy yërëm tamit ñi nga xam ne tamit ñooy askan wi ci ñu leen gën a mën a jàppale gën leen yëwale ci li ñuy def it ñu def ko waaye ñoom it ñu jéem a tegu ci aw yoon ba kenn bañ a def loo xamante ne bi naka la sadul noonu lay doon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum sëñ bi Mbacke ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay di ko jox képp koo àndal tamit di leen ñaanal ci weer bu tedd bi ak si bés bu tedd bi ak si waxtu bi tamit lépp luñ ci ñaan lépp luñ ci jaamu yàlla rek yal nañ ko yàlla ndangul te koor gi tamit mu bañ a doon sunu mujjanteelu koor sunu Sénégal yi nga xam ne sunu réew mi moom lañu am yàlla def jàmm salaam ak naataange li nga def nag yàgg naa dégg baax yi ngay def ci dëkk bi yi ngay def ci askan bi yi ngay def tamit ci commissariat urbain bu Kébémer donc ñu ngi lay ñaanal di la gërëm di la sant daal yow sax boo waxee pare sax ñun waratuñ cee teg kàddu mais puisque ñun ñoo fi teewal police nationale donc au nom du directeur général de la police nationale daal ñu ngi leen di ñaanal ñuy gërëm askan bi yëpp ñu ngi leen di sant daal di leen wax ne tamit police bi seen police la ñun dañ fee nekkal pour askan bi donc war nañ jàppale askan bi aussi war nañu jàppale ci liggéey bi parce que ñun sans askan bi mënuñu def dara donc nag ubbi nañ leen suñuy buntu ubbi nañ leen suñuy portable lépp loo leen xam ne daal gis ngeen ko naka sa du noonu la loo xam ne mën na yàqal dëkk bi mën na yàqal askan bi indi leen jox leen ñu information bi jox leen ñu renseignement yi ñu exploité ko ba nga xam ne daal benn ñaawteef daal benn naka sa du noonu du am ci dëkk bi donc sëñ bi daal kontaan nañu daal ba fu kontaan yam daal ñu ngi lay ñaanal di ñaanal ñi nga àndal ñëpp daal loo mante nag yal na ko yàlla yokku déwén yàlla yàggal la fi wéral la fi bi jaay Nabil Moustapha kontaan nañ torop jërëjëf sëñ bi Mbacke wajal binaa'iya binaal ihtidaa wal takfi anni kayda kulli i'tidaa wal takfini dahra asa saytaani weer wi ñu nekk mooy weeru koor weer wi mooy weer wi gën ci weer yi weer wi nag bis bi mooy bis bi gën ci bis yi mooy laylatul xadar guddi gi yàlla sàkk yëpp laylatul xadar mooy gën gi ndax moom dañ ne laylatul xadar xayrun min alfi sahrin mooy guddi gi gën junniy weer tey nag suñ borom digal ñu jàmm ko ba weeru koor jot ñun ñu ànd ak waa topp bi daanaka ak waa Louga sëñ bi Ndar la bàyyi ko ñëpp ngir tamit seen taxawaay
ci askan seen taxawaay ci dëkk bi seen taxawaay ci liggéey bi ak ni nga xam ne noonu ngeen ci sonne ñu bàyyi xel na kon danañ partagé li nga xam ne moom lañ am ànd ko ak yéen tey gis tamit seen liggéey ci lii nga xam ne dafa ngeen ndax bi bis bi jub see yaa ñu ko njëkk a waajal def sa CRD yebal képp ku nekk administration nekk ci biir département bi rek ñëw na ànd ak ñun liggéey bi muy police muy service d'hygiène muy Croix-Rouge muy sapeur pompier di Senelec ñëpp kenn ku ci nekk liggéey bi nga ko digaloon def na liggéey boobu loolu nag ñu ngi ci am mbégte bu baax di leen di sant di gërëm tey nag moo tax ñu àndoon ak mbokki taalibe yi ngir ñëw siyaar sa leen. jërëjëf sëñ bi kontaan nañu bu baax ci liggéey bi ak wax dëgg yàlla taxaw bi nga taxaw ci Kébémer loolu moo tax ñun tamit administration bi sunu ndigalu ay kilifa dafa nekk fépp fu kilifa diine nekk di yëngu ci mbiri diine bi ngeen fa nekkee taxaw leen ko dimbaleen ko ndigal loolu nag la ñuy wéyal ñun tamit yàlla boole ñu bi ñu fi ñëwee ba tey damay faral di wax ni yow ni ñu xamante si nii la ñu xamante ndax bi nga indi ndogu li boobu xamante wuñu sax ci ginnaaw gi la ñu xamante kon nag dañ lay ñaanal sunu borom a yàgg ko def yàlla taxawu la yàlla barkeel li ngay def te itam loolu amuñu si benn sikki sàkk ndax sunu borom moom lu mel nii da koy barkeel rek ndax képp kuy sonn si jaamam yi sunu borom da lay fay ci nii wala si ne te loolu ñun xam nañ ko ndax képp ku taxawaloon ci jaamam yi sunu borom lii la lay faye kon nag ñoo ngi lay ñaanal sunu borom yàlla yàggal la sunu kanam lool nga ànd ak wér nga ànd ak taalibe yi yàgg di ko taxawe te itam administration bi yàgg nekk sa ginnaaw di la jàppale kémtulaay kàttanam ndax li ngay def lu baax la ci askan wi nga ko jëmee sunu devoir mooy ñu taxaw la jàppale la donc nag ñoo ngi lay ñaanal sunu borom mu yokk la yokk màggal gi ba fi nga bëgg mu egg fa ba mu kawee sa njort loolu la lay ñaanal nga ànd ak mbokk taalibe yëpp di nuyu ñëpp di ziar ñëpp am mbégte loolu nag ci recevoir la ci bis bi waaw jërëjëf kon xam naa ba ci kanam rek incha allah. jamono ji nag agsi nañu fii ci Kebs FM bi ñu ñëwee fekk nañu fi mboolem waa rajo bi ñoom ñëpp tàmbalee ko ci Baye Mbacke Dia mi nga xam ne sunu borom moom la teg loxo bi ci liggéey bi ci loxoom ànd kookit soxna Anita waaye tamit Babacar Diop àndu xam naa mu nekk ci yeneen yitte waaye nag buñ fi fekkee Baye Mbacke Dia fekk fi Anita dafay mel ni fekk nañu fi mboolem waa rajo bi yëpp xam naa kon li ñuy def rek dañuy jël kenn ci waa rajo bi su ko defee kon Baye Mbacke mu joxe ndigal rek ku ñuy jox kàddu su ko defee incha allah. jërëjëf Alaaji Samba Diop ñi ngi sant ak gërëm ñëpp Babacar Diop nag àndu mooy kilifa gi yàlla def ñu topp ci ñoom ànd ak liggéey bi ak soxna Anita ak yéen ñi fi nekk yëpp ci kër gi muy DJ Sesek ba ci yow Samba Alba ñi fi nekk yëpp mu am empêchement ngir ñu jël kàddu ci turam ak tout le personnel de la rajo Kebs FM ñuy gërëm ak sant nag Serigne Bara Mbacké mu nga xam ne lii yàgg na koo def at yu bëree bëri daf koy def di ñëw di togg ay ñam ay teraanga muy dëppook Laylatul Xadri mu di ko amal yàgg na nag DJ Ela mën na ko témoigner nga xam ne ban ko fi njëkkee def sax bokk na ci ñi sëñ Bara waxtaanal ba loolu am fi ñu installé màggal Touba rajo bi fi ñu koy samp Touba kër sëñ Bassirou Fall ak kër Mame Bara su réewul màggal sax dañuy dem ba ci moom ziar ko wax ko suñu mbëbët ci màggal gi waxtaan ak moom mooy fi muy nekk fële ci daaru Tanzir lii nag sëñ bi yàgg nga koo def dunne guléet nga koy defit fu ne na fu bari ci Kébémer jàppal naa rajo bi ci turu Babacar Diop àndu ak ñëpp ñi fiy liggéeyee ñu ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal nga mën ko at yu bëree bari ndaxte loo xamante ne si da nga koy def togg ñam muy lu am solo dégg nañ direct bi ñoom Samba bi ñu koy def ak ñoom Xaadim ñëpp fi ngeen jot a jaar police ca préfet ba fii ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Mame Bara moom fii mu ñëw këram la ñëw waaw këram la ñëw te këram la war a ñëw moo tax bu toogoon fii ba minuit sax dañuy toog di ko xaar ñun sax la waroon a mujjee ndax këram lay ñëw fii mooy këram ndax ñun ak moom dafa yàgg du tey comme Baye Mbacke sama DG ni mu ko waxee di wax daal ñun am nañ kontaan te mbégte ak mbooleem dëkkandoo yi nga xamante ni tey ñoo bàyyi seen lépp ñëw fii bokk ak ñun li nga xamante si nii moom mooy bis bi ndax tey ñi nga toog fii yëpp tey bisu événement la
effectivement bis la boo xamante si nii maanaam ku nekk yaa ngi am loo gérer mais ñoom ñëpp dañoo bàyyi lépp ñëw fekke si li nga xamante si ni mooy bis bii waaye nag di gërëmaat di santaat bu baax ñi nga xamante si ni tey ñoo ànd ak sëñ Bara bépp boobu ba ñu nekkee ba léegi boo geesoo gis leen muy jëwriñ Seydou ñi ngi koy sant di ko gërëm sëñ Estam Mbacke ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk si jotaay bi yëpp waaye na ngeen xam ne ñun waa rajo Kebs FM personnel bi kontaan nañ kontaan goo xamante si nii am na commencement waaye amul fin waaye bis bi nag Mame Bara mu ci def li nga xamante mooy joxe ndogu ba pare guddi gi mu war koo màggalaat ak tarik alxuraan parce que ku ne Mame Bara ne wax alxuraan ndax moom dafa am ngërëm si ngërëm lu mu am si alxuraan ngërëm la ko amee si alxuraan la ko amee yal nañu yàlla defal dégg ak topp mais ñu dem ñu àggale li nga xam ne mooy laylatul xadr bi ci barke maamam Xaadim Rasul. moo gën a asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen waa rajo bi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar di nuyu nag képp koo xam ne ñu ngi dégg suñ kàddu di leen siyaar di leen baalu àq te di leen baalu àq ci weeru teddu màgg wi nga xam ne ñu ngi leen di baalu àq bu baax ci weeru teddu màgg wi di weeru koor di weeru koor di weer wu ñu barkeel di weer wu ñu barkeel di weeru yiw di weeru yiw di weeru yërmande di weeru yërmande di weeru goreel ci sawara di weeru goreel ci sawara ñu tànn ci bis bi gën ci bis yi ñu tànn ci bis bi gën ci bis yi muy laylatul xadri muy laylatul xadri xayrun min alfi sahrin xayrun min alfi sahrin mooy weer bi nga xam ne mooy weer bi nga xam ni di guddi gi nga xam ne di guddi gi nga xam ni moo gën junni weer moo gën junni weer junni weer na buñ ko xoolee junni weer na buñ ko xoolee moo tolloog juróom-ñett fukki ak ñett ak lu topp moo tolloog juróom-ñett fukki at ak lu topp ñett ak lu topp ak lu topp ci aw yiw ne lépp ci aw yiw kon nag yàlla def ñu yàgg fee ñëw yàgg leen fee fekk ñu ànd ak waa topp bi ak waa xidmatul xadim ak waa xidmatul xadim ak mbokki taalibe yi jóge Louga ak mbokki taalibe yi bàyyi ko Louga ak Ndar ba Dakar lépp ñu ànd nag ñu ànd ngir wut ngërëmal yàlla ci lim digge ci joxe aw ñam rawatina ci weeru koor kon tey ñu defoon ko ñu defoon ko ngir ñëw ci ay barab yu fasanti ko ngir nag ñëw ci barab yu fasanti ko muy ci daara yi ci barab yi ñu jaar ci hôpital yi ak ci préfet police ak ci barab bi maanaam police ak préfet yëpp am na yeneen barab yoo xamante ni des na daara yi Serigne Saliou ñu nekk Kandala am nañ mbooloo moo continuer ne barabu Serigne Saliou ba nekk ca Kandala am nañ mbooloo mu fa dem yóbbu fa xéewal yi lépp nag ñu jublu ci wut ngërëmal yàlla di siyaare ñëpp di baalu àq ñëpp di rajo bii nag gis nañ cër biñ ñu jox ngir jëmmi yàlla ak Serigne Touba ngir seen nangoo liggéey ak seen pas-pas ak seen xeer ci askan wi ndax dañoo def Kebs FM rajo askan wi lépp loo xamante ne bii loo xam ni te day gindee day jàngale ñu ngi koy jàngale ci barab bi noonu lañ koy defee ci rajo daara ji suñ mbokk sëriñ Moussa Mbacke di kilifa gi suñ mbokk sëriñ Moussa Mbacke di kilifa gi ak sëñ Fallou ak sëñ nekkal kon amoon nañ yéene ak sëñ Fallou ak sëñ Xaadim ak ñenn ci rajo ba ñëpp amoon nañ yéene àgg ca daara ja waaye kilifa yi ñu àndal bi ñuy agsi di ma seet di ko seet si dafa tasanteeg ma jóg ba pare mu jóg ba noppi te ñoom it xam naa fañ jógee sori na te ñoom it kenn ku ne xam na ni fañ jógee sori na kon ñu ngi sant waa rajo bu baax kon waa rajo bi tàmbalee ci àndu Baye Mbacke Anita ak ñi ci aju ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di gis àndu taxawaayam gis nag taxawaay ànd bu baax personnel bi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp muy Baye Mbacke ak Anita ak DJ la ñëpp rek ndax nii ñu ko waxee bu ñu ñëwee Touba bala ñoo def dara ñëw ba ca daara ja nii ñu ko waxee bu ngeen dikkee Touba bala ngeen def dara da ngeen ñëw ba ca daara ja foo xam ne waa xidmatul xadim ma nga fay tànt muy Mbàkke Kajoor di Touba mooy fu mënti doon xidmatul xadim ma nga fay tànt ba ci Mbàkke Kajoor waa rajo bi dañ fay ñëw la ca war lépp ñu di ko def te mosuñ ñoo laaj benn dërëm lépp lu war ñoo koy taxawee kon nag loolu gis nañ ko te yëg nañ ko yal na suñu borom fay leen te barke leen fi ngeen bëgg a àgg yàlla na suñu borom àggale ci barke Seexul Xadim di sant képp koo xam ne taxaw nga ci bis bi ak noo ci taxawee rek yàlla na la suñu borom fay ci barke Serigne Touba ak guddi gi nag fas yéene nañ koo dundal juróom benn xale ñoo mokkal ca daara ji juróom benn xale ñoo fa mokkal alxuraan ci at mii nii tolloo juróom fukki xale ak benn ñoo fa mokkaloon ci at yee PS ñoom lañ bëgg a dundalee guddi gi nag ak cérémonie officielle bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tàllal ñu nangu ñaan
jërë ngeen jëf. مولاي أنت سنداي النافع وأنت حسبي فلا أخاتم أنت الذي تلمي بك وداك وأنت حسبي فلا أبقي سواك فهمي ما يألي. salaamaaleykum ñu leen nuyu baax di leen jaar di tàmbalee nuyoo bi ci kilifa gi Serigne Mame Bara Mbacké di la jaar bu baax a baax di feddali sunu taalibe di la dolli ñaanal yàlla yàggal la fi bu baax a baax yàlla gën la dëgëral ginnaaw loolu aussi du nuyu bu baax ñi nga àndal aussi ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziara ci bés bu tedd bii di rafetlu encore une fois jëf ji nga def nii tey parce que nekkul lu yomb donte du nekkul tey la jëkk xëy na man tey la mu fi soog a fekk mais du tey la jëkk yàgg nga ko def comme que ñun bu ñu fi affecté yàggul tey la ñu fi soog a fekk mais li naan lu yàgg dëgg la di la ñaanal bu baax a baax yàlla doolu la dëgëral et ba naal yi nga naal yàlla mottali lépp barke sa maam yàlla na ko yàlla def di rafetlu waat encore une fois rek lii nii si bés bu tedd bii parce que bés bu laylatul xadr ñëpp xam nañ dayoo bi mu am si yoonu lislaam bés boobu si la alxuraanu karim wàcc te gis nañu aussi yow li ngay liggéey si wàllu daara keroog man dem naa ba foofu si daara ji gis naa xale ya fa nekk gis naa aussi la nga fa liggéey te yàlla gis na ko yàlla na la yàlla fay yàlla yokk la dëgëral ba véritablement lépp li nga yéene rek yàlla mottali la yéene boobu noonu si barke Seydina Mohamed barke alxuraan barke guddi gi. mais di leen feddaliwaat encore kóllëre si sama tur l'ensemble du personnel sapeur pompier bu Kébémer donc ñu ngi kontaan bu baax di am yëg bu baax a baax si déplacement bi ngeen def nii indi ñu ay xéwal te sëñ bi si boppam yot ñu ko moo na yeble rek moo na yeble te bu boobaa aussi dafay doy sëkk waaye mu doxal tànku boppam ñëw ba fii lu foor la si ñun ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di la yokk ñaanal sëñ bi Mbàkke di la yokk ñaanal yàlla dëgëral la yàlla kattanal la ba lépp loo li nga naal rek yàlla mottandi ko si Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam barke guddi gi ñu ngi dolli ziar bu baax a baax Mbàkke. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu te leen ziar di am mbégte bu baax ci bés bu tedd bi nga xam ne ci lañ nekk di ci weeru màgg bi di weeru koor waaye ci guddi gu tedd gi di guddi laylatul xadri tey nag ñu ñëwoon fii ci sapeur bi ngir tamit indi fi ay ndogu ci bàyyi xel goo xam ne bàyyi nañ leen xel ci ni ñuy def seen diggante ak askan wi ak taxawaay yi nga xam ne doomu aadama bu jaaxlee sapeur moo fay njëkk te nit bu demee ba li muy nekk mu nekkee jafe-jafe ba mënatul boppam dara sapeur rek la ñuy xalaat benn ci nit koo xam ne dafa nekk ci lakk wala ko accidenté am nañ fi benn mbokk boo xam ne bi mu accidenté jafe-jafe taxawaayu sapeur taxaw yu rafet la ci taxaw tey ji sapeur bi muy ñëw ci daara ji fekk fa ak ku ñuy wax Alioune si la ci caméraman yi la bokk sapeur dama ne leen da ngeen di leeral donga yi ndax ñoom ay donga lañ ay xale lañ waaye dañuy nekk mag ëllëg ma bëgg ngeen leeral leen lan mooy njëriñu sapeur ci askan wi ngir xale bi tamit màgg xam lan mooy sapeur ñu wax leen numéro bi nga xam ne boo bëggee jot sapeur moom ngay woote waaye tamit wan leen ne sapeur mooy nit ku nekk ci jafe-jafe rek sapeur ngay woo boo gisoon ab accident wala nit kuy lakk wala nit ku am jafe-jafe bu mu mën a doon na doon jafe-jafe rek sapeur lañ ci xalaat ngir mu tegg jafe-jafe yooyu te bu ñëpp dawee ñoom ñoo fa war a taxaw ngir lijjanti loolu kon nag ñun tamit suñu taxawaay tamit ci askan wi ci citoyen sénégalais ak ci seen liggéey ñu ni lii ñu de barkeeloo ko def ko ci ngir wut ci ngërëmal yàlla ngir tamit suñ mbokki doomu aadama yi ngeen doon ak suñ mbokki jullit yi ngir tamit lii ñu def ko ngir wan leen ne ñu ngi leen di bàyyi xel ni ngeen ñuy bàyyi xel ndax it lépp luñ nekk tamit gën dañuy gis même bisu tey bii sapeur moo fa njëkk a ñëw bi avant muy ñëw na désaffecté foofa ak liggéey yañ fa war a liggéey ñu la waaye bañ xëyee ba léegi tamit sapeur ma ngi fa ànd ak ñun liggéey bi kon nag loolu tamit te noonu ngeen koy defee ci gox yëpp def ko ci askan wi def képp koo xam ne seen taxawaay war na fa rek taxawaay boobu sapeur nga koy am kon nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla barke leen yàlla suturaal leen ba li nga xam ne mooy nekk seenub liggéey suñ borom defal leen ci ndam ak barke fi ngeen ci bëgg àgg ngeen àgg fa seen i garaat gën a yokk képp koo xam ne jaar na fi it yàlla gën laa defal ndimbal ak sutura ba li nga bëgg nga am ko ci barke Sewal Xadim ñu ngi siyaar ñëpp di siyaar kilifa yi ñu àndal xëy na tamit waxtu wi yàgg na ba dog jotee tamit yàgg na ba tey ñoom it ñu ànd ak ñun loolu it gis nañ ko ñu ngi leen ci sant leen ci gërëm
ndax lii ngeen defit rëy na lool ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo àndal lépp liggéey bi yàlla na suñu borom nangul ñu ko te tayit ñu yàgg koo def yàgg leen fee fekk ci barke bi si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul bismillah لا خير من سبا ومن هدى وكسبا ومن هدى عن السبا jërëjëf